mbokk mi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bés cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokk taalibe bi yëpp mën see jariñ. A'uzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi xanaa di yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yi sant rek lay doon ak kàddu yi ngërëm yu jóge ci sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Moussa Absa ñu di ko ñaanal gudd fan ak wér ci liggéey bi nga xam ne da koo baaxoo di ci liggéeyal sëriñ bi muy ñaan yi nga xam ne ñu ngi ko koy defal fii ci barab bi ginnaaw jullit ajjuma gu nekk. loolu nag waxtu wu nekk rek day bëgg ñi nga xam ne liggéey bi muy def ñoom la ko àndal ci ñaan yi ñuy defal sëriñ bi ñu yeesalaat cant yi ci ñoom ci alxuraan yi ñuy jàngal sëriñ bi ak xasida yi ñu koy jàngal ak waxtu wu nekk ñuy ñëw fii di jëmmal barab bi ak di wettali sëriñ bi. bu loolu weesoo itam ni mu ko baaxoo def ajjuma ju nekk benn moom sëriñ bi mu togg añ bi indi ko wala mu jox ndigal kenn ci taalibe yi mu togg ñam yi indi ko. mu mel ne nag tey jii sëriñ bi dafa jël ndigal li jox ko koo xam ne kenn la ci moom kenn la ci taalibe yi muy sëriñ Adama Faye mu mel ne itam jàpp naa ne bu fi sëñ Ibrahima Faye mi teewee rek mel na ne moom mi ngi fi yàlla dogal mu nekk ci bitim réew waaye bi ko sëriñ bi joxee ndigal li la ko ca war ci ak yitte ak taxawaay lépp def na ko. kon nag cant googu la sëriñ bi waxoon ne nañ koy yeesalaat ci moom. kon sëriñ Adama mu xam ne rek sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal sëriñ bi te ànd koog ñoom ndax liggéey bi kat bi ko sëriñ bi tàmbalee ak léegi def na ñeenti at yoo xam ne jàpp naa ne teg na ay bis ndax koor gañ ko tàmbali woon jàpp naa ne ren la ci ñeenteelu koor ba weeru koor wi ñu dugg nii mooy ñetteelu ajjuma ci liggéey bi sëriñ bi di liggéeyal sëriñ bi fii ci barab bi ñaan yi ñu koy defal ndax ñaan yi ñuy defal sëriñ bi nag am na solo lool waaye ñam yi nga xam ne ñoom la ñuy togg di ko jox mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi fi ñëw jàpp naa ne dara ëpp ko ci solo te sëriñ bi it loolu la ci jublu yéen a ñëpp aw yiw ak yéen a ñëpp tiyaaba ndax togg aw ñam jox ko jàngkati alxuraan yi jàngkati xasida yi ak ñi nga xam ne ñoo fi ñëw te ajowoo ko loolu jàpp naa ne képp kuñ ko wax sam xel war na cee dal sam xol war na cee sedd ndax liggéey bu ama am solo la. ndax sëriñ bi day wax ne bu sañoon li ci nekk ci aw yiw ak tiyaaba mel na moom rek moo koy def waaye lu baax la te lu baax dañ ko war a yaatal ci ñëpp loolu moo tax ma di ko yaatal ci ñëpp. kon sëriñ Adama xamee na ko noonu bu baax kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di jaarale ci moom cant gi sëriñ Ibrahima mu jotalal ko waaye jotalal ko mboolem mbokk yëpp ndax ñoom ñëpp ñoo bokk yitte ñoo bokk jenn taxawaay ji. liggéey bu yaatoo yaatu la boo xam ne waxtu wu nekk saa bu sëriñ bi gesoo rek gis leen ci ginnaawam kon nee na loolu mi ngi leen ciy sant waxtu wu nekk di leen ci ñaanal suñu borom dooli leen ci ay xéewal ba fañ ci bëgg a àgg ci ak kawe yëpp ak yëkkatiku sëriñ bi ñaanal leen yàlla suñu borom defal leen ko. loolu nag ay kàddu yu cant la woon yoo xam ne sëriñ bi day wax ne liggéey bii dafa rëy lool moo tax képp ku ko def mu bëgg ñu yëkkati kàddu yu cant jëmee ko ci moom kon loolu la sëriñ bi waxoon naa koy yeesalaat kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ndax ñoom ñëpp ñoo jàpp ci liggéey bi kenn ku ci nekk nag am nga ci yitte ak taxawaay boo xam ne saa buñ ci àggee la ci war ci yitte ak taxawaay lépp da nga ko def te ab taalibe moom jàpp naa ne li ëpp solo ci moom mooy ab sëriñam jox ko ndigal te ab taalibe itam jàpp naa ne bu ko ab sëriñam santee ndigal la ko sëriñam sant mu def ko loola war naa dal xelam bu baax a baax kon loolu rek laa ci doon dolli di ci sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah